day waaw jar naa jàppale de tribune yéene kaay ne doomu jàngoro ji day waaw ma nga dugal Macky Sall nag ci ay xat-xat laa wax de waaw diggante catastrophe sanitaire bi la ak catastrophe alimentaire kay nit ñi koy jafe-jafe lekk la ñu am laa lay wax ni le maa la ko wax te gis nga mesure bi nga xam ne jël nañ ko ci Ndakaaru Njaay Jël Jóob gi la ak Thiès wane na li mu mën de parce que couvre-feu bi taxul benn yoon waaw doomu jàngoro ji la daal di kon dellu ginnaaw laa la wax waaw teewul corona gaa ngay yokk laa la wax te xoolal ma réew yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu jege ni la ay Côte d'Ivoire Mali ñaari Guinée Cap-Vert Burkina Faso ñoo ñëwee dee amuñu couvre-feu te doomu jàngoro yi tamit day lawul comme ni muy lawee fii ci Sénégal yi déedéet tribune yéene kaay ne xoolal ma couvre-feu bi mi ngi nii day waaye kaay tey la gën a yokk laa la wax ndool gi ci boppam am ci biir réew mi de doy na waar te gis nga ndool googee waaw fekkoon ne sénégalais am na ca ñoo xam ne kon nañoo xiif ba maara di Italie laa la wax waaw te loolee nag mën naa jur musiba mbaa ba kumba boo xam ne day bu doomu jàngoro ji gaawul jóge ci réew mi la maara di Italie te bu leen fàtte nag chômage technique bi nga xam ne saay bu ñu xëy muy gën a yokk laa la wax Thierno Alassane Sall ci tribune yéene kaay waaw nee na xanaa xamoon leen ne Sénégal gi la ci musiba mbaa ba kumba ci wàllum koom-koom di catastrophe économique waaw fa la ñu jëm de maa la ko wax Le Soleil yéene kaay ne gis nga Kaolack a Touba Njaaréem di Diourbel gële ak Ndar Saint-Louis di Sénégal waaw dama ne kaay yaa ngay yokk laa la wax allahu akbar critique yéene kaay ne Covid-19 da day wàllaate gi la transmission ba nag ñi nga xam ne ñoom ñoo cay dee waaw dama ne la gis nga doomu jàngoro ji mi ngi def loo xam ne mosu koo def laa la wax di battre record looloo tax ba campagne bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi cay jublu ngir piqûre doomu aadama yi ministre koom gi day Abdoulaye Daouda Diallo waaw signé na chèque ba dee ñax boog soobili ne dama ne la gis nga bilan mbas mi ci Sénégal gi la doy na waar ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun diggante 1er janvier à 31 janvier laa la wax te yàlla te gis nga dee yooyee nga xam ne ñoo dee ci janvier 2021 bi boo calculé ñi deewagum ñëpp 638 la ñu xam nga janvier bi lan la ca représenté téeméer boo jël fanweer ak juróom 35% allahu akbar la ilaha illallah maanaam ñett ñu deewagum ca corona gi la benn bi ci janvier la dee libération yi ne kaay ne en tout cas Sénégal day ak ñaareelu vaggam bi la waaw lu tolloo junni ak fanweer ak ñaar ci ñetti fan ñoo am corona la ilaha illallah juróom benn téeméer ak juróom fukk ak benn yëpp xamuñu fuñ ko dëggee de communautaire lañu waaw ñaar fukk ak benn tee nañu juróom fukk ak ñeent Sowétas cas grave boo calculé li dee ci janvier bi yëpp ñaari téeméer ak fukk ak juróom-ñett la la wax yéeni kaa gi ne maître Khassimou Touré day wuy jëna boromam allahu akbar la ilaha illallah dama ne la avocat ba maître Khassimou Touré wuy jëna boromam ni ki démb laa la wax yéeni kaay Cheikh Mbacké gise gi ne waa division des investigations criminelles di waa day ab soirée couvre-feu waaw la ñu tas ca cité mixta la ilaha illallah jàpp nañ ca fukki doomu aadama ak ñaar ramasse nañ fa tamit ab yamba la ilaha illallah évidence yéeni kaay ne gis nga comité AVC accident yi waaw nit ñee ngi dee rek nit ñee ngi dee le quotidien yéeni kaay ne violation couvre-feu boobee waaw jaxar bi ab agent usurpation de fonction Aminata Lo day fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso ba allahu akbar la ilaha illallah critique yéene kaay ne Aminata Lo jëng day a càmmiñam waaw suba lañ leen di ate ca àllarba ji laa la wax vox populi ne flagrant délit day ca tribunal ba kon lañ leen di ate te gis nga ca jamono jooje waaw Macky Sall ak waa këram day ña ngay teg ay feem ngir élection yi dëgg la ubbil Sud Quotidien nañu organisation élection député 2022 ak présidentielle 2024 waaw nuñ ko boolee couplé ko waaw Ababacar Fall Gradé day nee na loolee de buñ ko defee mais mooy yokkaat mandat wu député laa la wax te loolee illégalité la ce qui serait illégal laa la wax waa parti démocratique sénégalais day ci réew mi quotidien nee nañ boolee élection député ak présidentielle yi d'accorduñ ca tey te d'accorduñ ca ëllëg laa la wax parce que nag ay sénégalais ci boppam dañoo xeex ba ni saay ngir élection député ak présidentielle yi lée bu ci nee ñu daal di koy organiser waaye dañ leen daan boole loolu sénégalais ñoo ko xeex léegi nag bu ñu delluwaatee ginnaaw ni lée loolu day delloo suñu démocratie bi ginnaaw laa la wax Cheikh Dieng yemu ca parce que chargé des élections ca PDS waaw la muy sàkku daal mooy le respect du calendrier électoral bi laa ne Macky Sall moomu ko askan wi ci boppam ñoo ko moom laa la wax yéene kaa gi ne alalu Idrissa Seck yi nga xam ne kon nañ ko tasaare ci mbedd mi day violé nañu loi bi de lii du yoon de waaw parce que nag bu ñu sukkandikoo ci ciblé le confidentiel alalu Idrissa Seck ji daal bañ ko xayma ay milliards la wax la ilaha illallah te alal joojee la ca gën a bëri yëpp diggante Thiès ak Ndakaaru Njaay Jël Jóob la ne waaye violé nañ loi bi de parce que bu ñu sukkandikoo ci loi boobee numéro 2014-17 du 2 avril 2014 waaw ci déclaration de patrimoine am boobee demal ca article 9 ba la moo xam le daal mooy lii mbirum mbóot la biir néeg la secret la ana kan moo génnee alalu Idrissa Seck ji lee ci mbedd mi violé na loi bi de source aané maître Moussa Bocar Thiam day agent judiciaire de l'état nekk ta maire Ourossogui waaw ay adjoint ñu nekk ca conseil municipal boobee kalaame nañ ko ak président Macky Sall de ndax conflit d'intérêt waaw imaginez maire bi Ourossogui googe am jafe-jafe ak nguur gi kan moo koy ate te moom maître Moussa Bocar Thiam
nekk agent judiciaire de l'état looloo ma jaaxal réew mi quotidien ne coup d'état bi nga xam ne nag moo am ca mairie bu Dalifort bale Moussa Sy mi nga xam ne tam daa dem ca APR gële waaw Thierno Bocoum day jël na xalimaam nee na lii lu ñaaw la xew ca mairie bu Dalifort Idrissa Diallo war nañ ko de ndax damaa xam ne a personnalité politique rey boppam xeex ak nguur gi lée askan wa ca boppam ànd ak moom jàppale ko fal ko ak écrasante majorité laa la wax ci ay conseil élu kilifa googee génn adduna di Idrissa Diallo ña nga xam ne maanaam ñoom la doon xeexal mujjee gagné mairie ba allahu akbar ndax def ay combine politique jël majorité jox ko ñi nga xam ne dañ leen a daanoon ci élection locale yi laa la wax waaw lii tamit mooy lan Thierno Bocoum ne demal ca Parcelles Assainies Moussa Sy ma àndoon ak Abdoulaye Wade waaw jàpp nguur gi Philippe ande leen topp commune Parcelles Assainies boobee ak ay flyers ay photo beneen leader bu nekk ca opposition ba discours bu saf saf ci kaw nguuru Macky Sall gi lée moom Moussa Sy moomee moo ëlbati ko waa dem ànd ak ñoom Macky Sall Thierno Bocoum ne waa lii lan la ana wor mais nag gis nga yenn politiciens yi ak lu ñu mën a wor suñu pétrole bi moom duñ nangu mukk ñu wor ñu